maaraamu Sëriñ Saaliw yal na sa fan wi mel ni doj defal la wér nga yàgg faaj aajoy mbindeef yi buru tëj wallaahi ñëpp a ngi gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare waa kër Seexul Xaddiim di ziare sëñ Muntaxa Basiiru xalifa général kulli murit di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér ba lim fas yéene liggéeyal Serigne Touba Seexul Xaddiim may ko mu defee ko nu kawe njortam ci barke Serigne Touba. di ziare baax suñu am di Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom may ko gudd fan may ko wér ba li bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall lépp suñu borom defee ko nu kawe njortam. tey nag bu ngeen gisee ñi ngi ñëw tey jii ci studio bu mag bi ñu koy wax Touba Média mu nekk fii ci Daaru Xuddoos ci route de Belel waaw tey fi lañ nekk di fi def benn émission bu am solo boo xam ne spécial la ñu ko defal taalibe Seexul Xaddiim boo xam ne kenn la ñu koy wax Serigne Bassirou Niass moom Serigne Saliou. tey jii ku gis lii dina xam ne sëñ Bassirou Niass moom Serigne Saliou kenn la ci ñun te moom léppam di Serigne Saliou yëngoom dalam lépp Serigne Saliou la. mu jaar ci daara yi Serigne Saliou ji ñuy wax njurul jaar ndooka jaar lagan kon kooku yaakaar naa yàgg na ci daara yi Serigne Saliou terbiyu ko ba am ngërmal Serigne Saliou may wax ne ku am ngërmal Serigne Saliou nag mooy am nga ngërmal Serigne Touba boo amee ngërmal Serigne Touba am nga ngërmal yàlla. mu nekk fii nag ci sowu di fa liggéeyal yàlla yor turu yàlla ndax ku terbiyu Serigne Saliou ba jóge ci moom war a am grade yoo takkaale yóbbaale ko moom nag grade yi ko Serigne Saliou takkal moom dafa ne ci sowu gii di fa liggéeyal yàlla ak Serigne Saliou ay jaam di jóge fu nekk di ñëw ci moom muy faj seen aajo ku am dara lu la lëbët ci sa wàllu yaram wala lu mën di doon lu nekk boo fa demee suñu borom saafara ko muy koo xam ne li mu yor lu wér la da ngay xëy suba ba ngoon di rang ngir gis ko mu jafe waaye nag loolu lañ koy ñaanal ndaxte bi mu làqee ngërëmal waajur bu jigéen rek làq ngërëmal waajur bu góor làq ngërëmal Serigne Saliou la mbiram yëpp baax nee naa ko boo toogoon defoo dara ñaanoo defoo dara sax sa lépp baax na ndax làq ngërëmal Serigne Saliou yombut ak làq say ngërëmal waajur sëñ bu mag bi da daan wax ne ku ñëw ci moom di sàkku ngërëm mu ne demal uti sa ngërëmal waajur ba noppi doo ko ñëw kon boo amee ngërëmal waajur rek sa lépp baax na nga nekk fii ci sowu nag di fa liggéeyal yàlla suñu borom yor turu yàlla bu màgg wi di ko liggéey ci ni nga ko manee te kooku liggéeyal ku nekk mu gis li nga ko liggéeyal moo tax ma ne la bul tiit dara bul ragal bul xoqatal dara mën laa dàq ku lay xool ne la xool bëtu jàmm ak salaam riir mi bari na coow li bari na waaye dara lépp ci dal lay mujj ndax li nga nekk daa doon lu wér loo xam ne lu wér ci nga nekk waaw ku ko xool digganteem ak Serigne Saliou at mu jot fii ci sow dafay def bis bu mag boo xam ne cant Serigne Saliou la koy defal waa kër Serigne Saliou yi di ci ñëw mu doon bis bu rëy boo xam ne ku fa ñëw xam ne kii kat fàttewul la ko Serigne Saliou defaloon ca daara ja boo ñëwee fii ci sow fii ci Touba mu fi def bis bu mag boo xam ne màggal Touba ñetti fan yi màggal Touba yëpp da koy màggal ay biis fu nañu fay dóge nit ñi di màggal si di dalaat ci moom muy defar ay bernde di rey ay gileem ay nag lu ne mu def lépp ngir Seexul Xaddiim waaye bu la Sëñ Touba fayee nga rus waaw dañ lay sant nag bu baax tey dañuy spécial rek fii ci studio bi di Touba Média doon ko fi defal bis bu màgg bii nga xam ne ñu ngi ci weeru màgg génnee ci Laylatul Qadr barki démb ñëw tey def spécialement rañas waaw di ko sant nag bu wér di ko gërëm di ziare ñoom sëñ Alpha ñi mu nekkal ci kër gi sëñ Alpha ku ko gis rek gis Mara nga xam ne moom loxoom di jooram la moom lépp Mara mooy lépp bas mooy léppi Alpha ndax ñoom ñaar yàgg nañ ba ñu ànd du tey
te seen dara ñaawut lépp rafet kon Alpha dañ lay ñaanal yow spécial suñu borom defal la gudd fan ak wér ba li nga yéene ci Mara suñu borom defal la ko ndax xam naa ne yow boo sañoon Mara dañ ko dégg fu nekk waaw ndax sa bëgg ci moom ak sa yéene ci moom di nuyu bu baax Pape Djibi ak waa kër ga yëpp bu ñu limee dañuy juum ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen bége waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu kon ba beneen yoon incha allah rabbi ñu ñëwaat ci émission bu mag bi. Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba. بالهدى العقيم